إلهي وخلاق. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. bokki jullit yi tey maa ngi fii ci Kaolack ci quartier bu ñuy wax Kasnack. lii janook yéen ma di leen ko filmeel daara la joo xam ni dañ fiy jàngale alquraanul karim. ay ndaw yu baree bari nekk fi waaye nag ci biir daara ji yàlla dogal mu amaale jenn jàkka joo xam ni ci la ñi daan jàngale alquraan daan jullee ak gone yi fi doon jàngee. fan yi ñu toll ci Kaolack dënn yu bari yeeg taw yi yàlla dogal bi ñu xëyee ci suba war a julli si ci jàkka ji fekk soroor bi daal di xar bu mag du ñàkk dana leen ko wan. ñu dugg ci biir fekk poudre bi nga xam ne moom moo teewoon dal bi ci gannaaw daal di xar bu mag lool ba mel ne lu commencé wàcc. ñu xool poudre ñaareel bi it mu mel noonu moom it commencé xaw a dëng ba boo xoolee ci suuf poudre bi dafa mel ne lu wàcc ba wàcc perron bi. beneen bi it noonu la mel. bi loolu amee it ñu jaaxle ci lool daal di mujj génn jullee ci bitti ndax ñemetuñu woon julli ci biir. gannaaw loolu nag ñu woo ñi nga xam ne ñoom ñooy autorités yi dëkk ci dëkk bi ñu xool ko. ñoom nag wóolootuñ ko ndax fan yi dégg ngeen jéye ji amoon ci Kaolack mooy tabax boobu daanu woon ba juróomi nit faatu ci mbaalu ko ëpp. ci lañu jëlee décision nar a tëj jàkka ji ngir kenn bu mu ci julleeti parce que wóoratul. bi loolu amee nag ñi nga xam ne ñoo séq daara ji daal di may woo téléphone ni ma kat gannaaw yàlla yaakaar nañu la ci lool ngir nga wutal ñu ci ay pexe yuñ ko mën a defaraatee. ma dellusi daal di koy xool gis situation bi ni mu tëddee. waaye nag ma ne leen ñun ñëpp nañu bokk ànd yaakaar yàlla gannaaw loolu it ñu daal di yaakaar jullitu yàlla yi nga xam ne ñi ngi làqatu ci ay béréb ngir bu ñu gisee bunt yu mel nii mën caa def seeni dërëm te yàlla rek a tax. loolooy sababu ñëw fii ci Kaolack filmer leen jàkka ji di wax ni bépp jullit boo xam ni yaa ngi janook vidéo bi tey dégg kàddu gi noo ngi lay tàllal loxo ginnaaw bi ñu ko tàllalee yàlla di la ci yaakaar ngir loo ci mën suwaat ñu defaraat dal bi mbaa sax ñu defaraat jàkka ji yépp ndax lii moo nekkoon jàkka ji góor ñi daan jullee waaye fii it mooy béréb bi nga xam ne ci la jigéen ñi daan jullee noonu la mbir mi demee. damay yéeg ci kaw wan leen soroor bi ndax boo xoolee lii ab xar-xar la boo xam ni mi ngi tàmbalee ci dal bi. Abdourahmane wóorul jàll ci kaw la ma jaar ci koñ yi baal ma wàcc rek wóoratul insha allah. waaw kon bokki jullit yi bëggoon naa leen a wan soroor bi xar-xar bi waaye dañ maa xamal ni wóoratul may traversé dal bi di yéeg ci kaw parce que à tout moment mun na wàcc. loolu moo tax ma taxaw ci suuf di leen ko wan insha allahu taala. liggéey bi daal mi ngi noonu bokki jullit yi ma di leen bokk di fàttali laay joo xam ne ñun ñëpp bokk nañ ko xam waaye di fàttali rek yàlla suñu borom tabaraka wa taala wax ci alquran ni wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda allah. nee na lépp lu ngeen dépensé seen bopp ci aw yiw lépp lu ngeen dépensé seen bopp ci aw yiw ak lu mu tuuti mbaa lu mu rëy da ngeen ko fekk ca kanamu yàlla bu ëllëgee. kon mbokk yi loolu mooy sababu vidéo bi di tàllal bépp jullit loxo ginnaaw bi ñu ko tàllalee yàlla di ci yaakaar lu ci waay mën a def fi sabilillah ñu defaraat dal bi mbaa ñu defaraat jàkka ji yépp. numéro bi ma ci nar a def nag mooy numéro borom daara ji ci boppam insha allahu taala. numéro la boo xam ne bu am Wave la wala Orange Money ci képp ku ci bëgg a def te yàlla tax wala képp ku bëgg a woote ngir wut ci ay leeral yu gën a yaatu. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.